Cheikh Bara wàllum seet laay ñëw ak yow da ngaa yor yenn façon seet yoo xam ne daanaka da nga naan nit ki ban at nga juddu ban weer nga juddu rek jàkkaarloo moom di wax bu dee ci téléphone nga wax ba nit ñi yéemu ci lu bu baax nit ñi di wax horoscope léegi seet nga xam ne que am na ñoo xam ne que ni seete man mii mën naa ko yow nga yor seet boo xam ne que da ngay jàkkaarloo nit ki léegi wax ko lu leer naññ seet bi laa bëgg nga ñëwaatoon ci degré seet bi nu mu demee. waaw xam nga daa am seet goo xam ne. la ma ndaw sa waxoon da seetul ñu yàgg seetlu ñi. waaw seet goo xam ne ko yàgg seetlu rek mën nga ko seet. moom moo tax ma ne man. waaw maanaam noon beeg nangam loolu moom. waaw mais lii ma lay wax nii. maanaam c'est automatique. maanaam mathématique boobu. la xam nga yaa wax horoscope damaa mënut am tur ma ko jox waaye mën nu jóom la gën a jege la. maanaam mooy xam naj moom maanaam biddiwu nit daal. boo ko xamee automatiquement da lay xam nga maanaam nit. buñ nee Cheikh Taalif. daf lay tegtal ci jëmm maanaam automatiquement da ngay xam ne kooku jëmm la. boo gisee jëmm ji daf lay tegtal ci gàtt na baa njool na baa rafet na baa ñuul na. soo continuer ci jëmm ji da lay joxaat ku réew baa ku yaru baa ku xam nga li ma la wax. maanaam lu nekk dafa am fu mu lay sànni. nit ki la fekkee rek mu ne la maa ngi juddu 1974 maa ngi juddu 68 maa ngi juddu 54. maanaam automatiquement rek fii ne boo ma waxoon ku juddu 54 rek. 54 wala ku juddu nangam rek mën naa la cee wax loo nga xam ne da nga xam ne exactement. demal xool ñi nga xam ñëpp ñu juddu ci at moom loolu rek lu mu néew dana nekk ci ñoom. ku juddu 2002 doo koy wax. non xam nga ku juddu 2002 moom daa yàggagu ci àdduna daanaka waaye mën naa laa wax daal lu mu néew am na 20 ans. fii ne kooku ay sawal lañ. waaw 2000 mooy atum dragon. 2001 mooy atum jaan. 2002 mooy atum sawal fas lañ. ay fas lañ. ñoom foo leen fekk dañuy am doole dañuy bëgg entraînement. dañuy bëgg ak sol. ak wéetaay. waaw yii moom dama xool koo gis ku juddu 2002 nag. nga xool ku juddu 2001. foo ko fekk dina mën a beru moo ku juddu 89 ay yem. waaw 89 ku juddu 2002 ak ku juddu 90 ñooy niroo. waaw. dégg nga ku juddu 89 ak ku juddu 2001 ñooy niroo beru. dama seet ku juddu 89 rek xoolal. du bëggu nit. waaw day bëgg beru parce que day am tuuti ci jaan. day mën a beru bëgg ay tëdd moom képp tëdd fenn ci brox. bëgg solu nag. ba pare dañuy muus waaye danañ am ak violence bu nekk ci ñoom boo xam ne nag mën nañoo toog fukki at duñ ko génne mais bu génnee mën nanoo rey sax nit. waaw loolu day am. maanaam noonu la demee. ku juddu 31 décembre nag loo ko jox. waaw xam nga loolu jóge nga ci at mi. waaw daal di ñëw ci weer yi. léegi looloo tax ma wax la nag. mu am nit ki at mi mu judd. dafa am lu muy tegtale ci moom. weer wi mu judd. am lu muy tegtale ci moom. bis bi maanaam at mi nga judd dafa am teg loo xam ne boo ne ma at sàngam laa. il faut que lii day nekk ci yow. mais du xóot. nga ne ma at mi maanaam 89 maa ngi judd ci décembre bi. léegi kon xam nga am naa ñaari point mooy am naa at mi am naa weer wi. da ngay gën a xóotal. mu ne la ci at ci maanaam 89 décembre maa ngi ci judd ci la 4 wala le 10 wala xam nga jox na la jour bi. am nga kon ñetti étape. day àgg ci sax xam nga ndax guddi la wala bëccëg nga ne man xam naa ne guddi la heure tel la woon. waaw su boobaa nag dafay mel ne maanaam da nga maa ubbil ab bunt bu yaatu ci yow. dinañ mën a xam yow exactement. maanaam lépp parce que nit dafa am ay biddiw rek yu ko wër yoo xam ne ñoo déterminé wu ci moom. wallaahi li ma la wax nii. su maanaam tubaab yi sax xam nañ ko. gis nga chiffres yi ngay gis. duñ jël. ab entreprise ak ministre ak lépp la ñuy def dañuy xam kii am na weer yoo xam ne ku ci judd day yomb nga nekk traître. yàlla ñu xàmmee traître yi. non loolu du noonu de. du noonu day yomb. day yomb. nga nekk traître. am na weer yoo xam ne. ku ci judd. day yomb nga nekk artiste. woy voilà. boo wala am na ñoo xam ne tey par exemple. mën ngaa jël. maanaam da nga li ma lay jox ni da nga def c'est mathématique mën ngaa jël téeméeri waykat. wala boog nga jël lu ëpp ñaar téeméeri waykat ci àdduna bi. nga xool ñu ëpp ci ñoom mën nga ne lu ëpp ci ñiy way de. ci mois bii lañ judd. par exemple comme la nga demee am ñoo xam ne dañuy bëgg way am na nit ñoo nga xam ne dañuy bëgg ay jàngalewaate toog di expliquer jàngale nekk ay ustaas wala nekk enseignant
wala sax nekk avocat buy wax ñoom toujours ci wax la ñuy moo leen di gën a jege yooyu yëpp dafa nekk yoo xam ne. ci mois bi nit ki judd rek day tàbbi ci moom. te loolu soo ko dee xool da nga koy gis tey jii Messi. xam nga Messi tey bu mën a laa at 87 la judd. Messi waaw xam nga 1987 la judd. crise 86 ans waaw. xam nga 1987 la judd. waaw boo koy seet dafa kii nu mu tuddati atum lëg la. lëg waaw léegi seetlu ko bu baax. waaw day taw rek dafa voilà gis nga dafay mel ne sax nit ki bu ñu la waxee loolu day def jeexital yoo nga xam ne. da nga koy xam. voilà. crise mi dugg juddu 86 nag non crise 85 la 85. Cristiano Ronaldo est-ce que 85 la moom mag la ni kon. 85 waaw moom moo def lu kenn deful de ba yàlla sàkkee football ba léegi mooy képp bii. 40 man kan crise joxuma ko woon 85 ans. ah crise la de mooy joueur bu mag bi de. at bii ñu topp yëngu ne ñiy football ñëpp moo ci raw at bii ñu nekk. loolu yëguma ko. moo tax nga man nag football bi moom amatuma temps bu bari pour di ko suivre ay match si soog yi rek laay xool daal. match derby rek. waaw noonu la demee léegi nag maanaam ci côté boobu damay wax nit ki rek pour wax ko ne ko maanaam. am na lu ciy baatin parce que léegi nag xam nga wax nga ma sa at. wax ma sa weer. wax ma sa bis boo xamee sa heure nga jox ma ko léegi daan may jox sa tur ak sa sant. ok comprendre nga. waaw soo ci pilisaatee sa turu yaay nag. léegi day gën a baax. ko defee nag léegi nag daanaka nag moom. mën naa la décrire di la décrire ba nga xam ne da ngay jàpp ne bu doon tane tey nit ku moom a boole yow mën ngaa jàpp ne kii moo la wax lii wala ma wax la loo nga xam sax nit xamu ko ci yow. parce que tey mën naa laa xam mais yan couleur nga xam nga nit ku nekk dafa am ñu nga xam ne bu ñu amoon couleur yi noir rek moo leen neex ñi couleur yi bleu ñii takk ay or takkaayu ñii ay parfum comprendre nga ñii ci ñii seexluwuñ boo duggoon seen néeg day teg bagage yi mu ragaloo faale wuñ ko ñenn ñi rancé muy tegu comprendre nga maanaam noonu la demee ku nekk dafa am luy déterminé ci yow. mais at bi président yi judd nag mënuñu ko xam nga ko defee kuy non xam nga at mu nekk am na président bu ci judd. non bi nga xam ne ci leen faral di judd comme ni nga wax musiciens yi waaw weer wi am at mu jot am na ko ci judd di président xam nga président siècle maanaam génération bu ne kenn ko tey doon Macky Sall at mi mu judd ñi ci judd ni muy bari ñaata nit a ci mën a nekk président ci Sénégal par exemple nga dem France siècle boo demee siècle boobu génération boobu kenn ci rëcc nekk noonu lay demee rek comprendre nga moo tax mënoo ne président yi at ñii la ñuy judd mais dafa am at yoo xam ne dafay lëkkaloo ak loolu par exemple ñi judd mois de mai lu ëpp boo mooy tuul rek ci way lañ jëm waaw mois de mai Bob Marley doom am boobu dafa dëdd côté boobu waaw 11 mai dafa dëdd ok waaw la dëdd wóoruma det bi mu judd quoi fàtte jàppatuma ko mais yaakaar naa xam nga mois de mai tamit dafa am fii la seen kiraama quoi seen miracle fii la ko yàlla def ñoom way da leen di yomb mais dafa amaat beneen kii bu amaat nag ci Bob Marley xam naa bi mu judd sax xam nga mas naa ko seet Bob Marley février la judd ñu judd février ñooñu ay aquarion lañ maanaam ñoom ci waxtaan gindi nit ñi nekk ay révolutionnaire boo ñëwee ñi ragal leen ñoom ñu ñëw révolutionné wu ci sa kanam ñoom loolu lañ am xanaa Sonko boobu la judd kon non Sonko mi ngi judd juillet ñooñu ay cancer lañ ñoom ay néew ji doole la ñuy gis quoi ñoom cancer xoolal koo xam ku judd fin maanaam à partir de 20 juillet ba 20 juin ba 20 juillet demal xool day bëgg xale bu ndaw bëgg ay dof ak ay nit ñu ñàkk njariñ ñàkk doole comprendre nga voilà xool ko day bëgg xale bëgg ay mala ak ndox ay yërëm nit ay jàppale nit waaw Baye Mass day yërëme de moom day seen ku am problème rek mu tas ci page bi social pour la ñuy gis quoi foofu loolu rek la ñuy gis comprendre nga am ñeneen ñu nga xam ne duñ gis lu ndaw ñoom duñ gis lu ndaw ñoom lu mag mooy sagittaire yi mooy weeru ñoom Macky Sall dañuy gis ngay jël ngandum stade ñëw ba ci yoon wi mu teg ko moom terre stade maanaam côté boobu ñoom côté boobu la ñuy gën a gisee ay néew dooleek ay yooyu ñoom duñ ko bàyyi xel nit ku nekk yàlla bidiw dafa am nit ku nekk dafa am lu ko déterminé te lii ku ko xam doo sonn moom maanaam ku ko xam rek sa ci seet bi quoi laa bëgg a xam fa boppam ak saraxam ak yëpp day feeñ foofu quoi waaw boo ko xamee da ngay mën a xam exactement nit ki mën naa nekk ku bon xol man xam naa nit ku nga xam ne France la nekk da daan mer di xuloo jëkkër ji def na ma yow sama jabar ji bi mu la xamee ba léegi dama gis dafa baax
comprendre nga. fekk du loolu. maa ngi nuyu borom këram bu baax sax bu ko waa ji ab ibaada bu baax la. moom dama gis ne dafa baax léegi dafa dal ma ne ko noonu dafa comprendre boppam léegi. ok. comprendre bu comprendre boppam. voilà léegi yow boo xamee ne chiffre 1 nga. maanaam da ngay def tamit dafa amaat beneen seet boo xam ne ci biir loolu la nekk. boo xam ne nag mooy déterminer kii nan lañ koy ñaanale. waaw soo xamee ne kii léegi. maanaam jaan la sagittaire la nangam soo paree léegi nag lan. mooy ñaan ci moom. ok. yaa ngi dégg. da ngay jël at mi par exemple Cheikh Taalif nga ne le 3 ngay def 3 plus. 3e mois nga plus 3. 1900 nga def 1 plus 9 plus 60 nga def 7 bi plus 8. soo paree boo tiiree dina la jox 1. ba 9. dégg nga su dee 10 da ngay dindi 0 bi mu def day nekkaat 1. forcément maanaam 1 bi dafa am xam-xamu boppam nii la en général nag koo ci tappee fekk ko mu nekk 1. mu judd 2001 wala 89 ci at jaan yooyu. yu tool yi daal jërul ñaanal du am jëkkër du am doom. wala bu amee jëkkër ba muusee ba am jëkkër du am doom benn 1 la du am wet. te loolu mënatoo ci dara sax ci ñaan ko yàlla ko bëggee noonu daal. mënu ci dara. kooku ni muy nekkee ci moom dafa ëpp amul kenn ko koy wettali moom sax du ko bëgg day beru di wér loolu lay def en chaque fois kenn amu ci garab. sarax mënu ci dara. sarax ak ñaan ak lépp ci yem. su amee su rëccee ba rëcc mën naa am jëkkër mais du am doom. parce que moom toujours nu muy beroo nit ñi rek lay wër. da nga gis nit koo xam ne fu mu toll moom mi ngi lijjati nu nit ñi ñëwee ci moom. gis ko nga xam ne fu mu toll moom nu mu beroo nit ñi lay wër loolu lépp fii ne moom ñaar kenn tayu ko ci. gis koo xam ne bu meree day noppi. gis koo xam ne bu meree day yuuxu di arsale voilà lépp day am na 82 defe naa 82. waaw boo ci juddoo seetlu loolu suñ meree mën nañ laa wax lu ëpp fekk nekkul ci ñoom voilà waaw. kon daal dégg ngeen kii bu baax a baax mais doo nga daara wala xeet. 81. boo ci juddoo boo moytuwul ak jàngalekat ngay doon yi. jàngalekat waaw wala ay kuy nekk ci internet bi di expliquer nit ñi. Cheikh Diaw ban at nga judd yow ah. 99. waaw 99 moom lu mu doon. kooku atum njomboor la moom tamit. boo xoolee 87 la. dafa dikkaat waaw 99. 87 dégg nga moom xam naa ne ku mën a football dana ko doon parce que day gaaw. moom comme ay tonne waaye day merkat lay doon nag dañuy mer. waaw dañuy mer moom dañuy tàng bu ñu tàngee dañuy fat ci sa kaw ba pare dañuy nekk nit ñoo xam ne danañ am sens nag sensu gagné dara. waaw bu dee football bu dee carte. loo mën a def bu dee wut ay BFM bac yooyu sensu gagné ngay am. mais nooy ñaanale xeet ñi xamul seen i at nag ñooñu noo leen di boole ci ñaan gi ñi nga xam ne danaan atum sëñ Abdoulaye la sama maam nee na nangam bëkkee yooyu waaw. loolu tamit yàqul ñaan. lii dafa nekk loo xam ne lu mathématique la. waaw loo xam ne bu la neexee sax nit ki maanaam loolu dafa leer daal lu leer la lu tegu. léegi daal xam nga numéro yaa ngi nii jot ko. nit nag bu la joxee turam tur wi ci boppam. day jeexital ci nit ki nekk naari yu maa yu turabi yu hawa yu tur wi mën nga ko def ay chiffres wàccee xool xam. dégg nga yooyu yëpp daf cee nekk. incha allah dégg nga yooyu mën na si na ca ñaanal nit mën naa istixaara xam. voilà dégg nga. noonu la demee. kon daal li ma bëgg ku bëgg seet bi comme boo jafee jot man bu jaaroon ci man ma envoyé la turam ak yëpp xéwal ga mi def mu envoyé ko boobaa mën nga ko seet ba transféré ko te du ci weddi dara. ñëwee taxaw. waaw même bu dee na ma kii mi ngi bitim réew. waaw. bu la neexal sax bu ma ne góor la wala jigéen. soo ma joxee ne ma dat baa ngi nii ma ne la kii jigéen la nii la defee nii la defee lii lay am ci doom nii lay mel nii lay def lii lay def lii lay def lii lay def. voilà. jeex na ko bu la neexee bu jërul sax nga may jox aw turam. bu la neexee bu ma jox sexe bu ma jox tur dinaa la wax. woo ma 77 527 18 07 waaw. ku ko ñaanal nag la bëgg dañu am tur wi. parce que nit nag jàpp gi. waaw jàpp nit ci. man kay pour mu gën a complet boobaa lépp laa lay jox rek maanaam da nga koy jéem a jot nag boo ko jotul ba sonn nga jot ma jéem ci def. non mandatal naa la. parce que moom man yow laa gën a wóor ci àdduna ak Sanjoogu loolu moom wax naa ko fu ne. waaw ñaar ñi ma xam ñi gën a jub ci àdduna Sanjoogu la ak Seex Taalif ci affaire wax ak alal loolu moom mosuma gis kum leen boole la ci àdduna sama digganteeg yàlla laa wax nag moom.